l'international. ne ko yaa baax. waaw loolu dëgg loolu la sa kër laa doon dem nii. déet weeru koor gi nag du ma yëngal nag. non foog damay pause. lu ñuy ambiance. mais tamit awo yi rek war a def ndox du lañ foo sii di mais fi mu toll nii weeru jaamu yàlla la ñu nekk ambiance na tegu na le. dama ni awo du dem si kër du dem si sëriñ. naa koy dama bëgg ngërëm ak xërëm. déedéet du ma ko def. dama ni waaw xam nga ni awo. mooy international. waaw. te yow ku la xool xam ne ñuulaay dafa xew. dafa xew digg Ndakaar ak sa musóoru bii musóoru war a damay jeeg nag awa coupé. buur këram nag tuwaar kàlla macha allah waxal ca kaw. ne ko awa la lii moo tax ba tax aw bu ma yi awa lay doon. ñaanalal awa la kenn du ko yab awa lay doon. yéen awa ni yéex na la yéen a. waaw wallaay ni kenn bañu ñu. xoolal xam nga lu ma neex si awo. waaw lu mu neex si awo. xam nga lu ma neex si awo Sidi lu la neex si awo. demal xam nga lu la neex si awo. Sidi lu la neex ci awo. xam nga lu ma neex si awo. Sidi lu la neex ci awo. xoolal yéy aw du fen du jëw. du tas mbokk ku baax nañ ko xamee. waaw loo fekkee faj ko xam lu la wax man lu ko waxoon kaata fa yu kaata fa yu. ma yëg ne woon naa du ma yëg. kaata yéen ñu ko gëree. kaata fa yu. ñoo ngi nii. muy sama ndey. xoolal xam nga ne awo bandi la. wóoyu la. kooba la. bandi baa ngi nii ana ñu ko bëgg. ñoo bañ na kenn ñàkk lii fii. awo lu mu nekk. baataare. awo lu mu nekk. baataare. or du ko def. baataare. mais nag wuy ma taxawal mbasa. waaw awa neex na nag waaye dafa neex ñu bàkk sa jëkkër madame Touré dina jug ca kaw. bii bi ci des. yéen madame Touré. ma nga noonu madame Touré. madame Touré. wax la madame Touré. ne ko jëkkër ne sant Touré maa ñu daaku ko. jëkkër ne sant Touré baa ñu daaku ko. xoolal yow ko sa reer ba doy. dotora xaram ba gënd la boobu. tuwe ku njoogaan. da ngaa fas yéene fi yox lu ba fajar. ana ñu ko bëgg. ana ñu ko bëgg. ñoo ngi nii. ay doy mi na yam. ñoo ngi nii. aawo kase. waaw doy na basa téen ni wuy ma yaa am jom. lii ànd nag seytaane. koor gi may yëngal. lii yàlla bu koy sama naw lay gis. jàll ni tàll la. njëgu café rek nga bëggoon. te nga denc lii ba du waree jàmm. kii. bilaay dafa ànd ak seytaane rek. léegi ni ma waroon demee ca bikit ba nii joxe naa ko. xaaral ma wàññeeku rek topp ko kër ga. bilaay booy yii. yow lii lan la nii auzu billaahi mina seytaani rajiim xaaral ma sécurité ma jàll. lan moo tax. dañuy tere pour nga jàll fii nii. lan moo tax ma fii sama jëkkër moo nekk ci biir. waaw bàyyi ma. waaw maa ngi jégalu de dafa taxawal. waaw taxawal da ngay def ndànk sama jëkkër moo nekk ci biir may ma jàll. liggéey de fais ton travail bu la benn xale kooba bu la ay jin stressé mun nga am yu ko gën a wow yu gën a génn yu forme yu gën a baax. mën ngeen am xale yu ko gën a baax gën a toog gën a mun a togg lu neex dem ay jongama waaye sama xale yi ñoo mën seexoo ngaala. 18h30 lan ma waxoon information totale mu daal di wàcc benn kooba doo traversé sama kër man ba may liggéey benn jeeg wala benn ndey liggéey lu benn jeeg bu perte. yow yaa ma ni gaasi lii yëpp man xam naa lépp li yow la li tax ma toog 5 jours gisuma Tafa. laa ilaaha illallaah yaa perte ba lii am. yow dama ne arrangé na la kii ñaanal yàlla lii bu mu fi kii daa munul puusul paasul maa ko yor ay njabootam mënul dara bu dee loolu nga yaakaar ba dugg ci amoo information bu baax. li ko yoree laa ko këf ci yow waaw moo tax nga perte. waaw yow lii lan la nii yow. imbécile yi rek la. yéen imbécile yow loolu liggéey ba lii am sama fii jabar bi. kii sama femme sama épouse la day c'est la famille day dugg. ma jàll. membre famille bi la. yow léegi kan moo am droit jàll fii. yow mais man comprendre ma yow membre famille bi sama épouse sama deuxième femme nga ne du kii si membre famille bi day dugg. du dugg de. waxuma la loolu yow lii lan la. et puis xam nga lan la man sax ay débat ak ay genre yi. yow da ngaa yow mënoo régler dama bëgg nga régler sa bopp. yaa ngi may gën a yaa ngi ëppal Tafa. duma la may na nga takk ca àll ba takk benn samba poutre bu teggul dara sant benn fruit puy boo xam ne du tus. bëgg ma koo jiddee régler sa bopp. xam nga lan la man waxuma ak yow. may ma sama jàmm. nga seytaane ni xool ko mu mel ne jooloo li. nga mel ni lim zoo jamono. yow régleel. yaa ma war a yaa gën a war a gën a régler. da ngay caane jours yi ngay jaay. xasoo ma nag maa tax jigéen ju bëri valeur jigéen ju bëri valeur kii da nga wax ak man. ay yow lii lan la. lii mënuma ci dara ay seytaane ñoo ko def. kompaloo ma di ma jaay seytaane ba pare li ma si gën a metti boobu ba léegi man nee naa xale yi nanu manifesté wu na xale yi taal pneu yi. waxuma
ma la loo am sa téléphone. dañ nangu samay appareil. confiscation totale lañ ko def. jël léppam. moom jëppam nag maa ko confié waxal ak man. jëppam maa ko confié man. ndogal yëpp man dama ne la yow yaay dem toog parce que xam nga la jox ko maajoor gi ci sama kër gi maa ngi bëgg ñàkk fayda yow danga may abal. yow bi nga ñàkkee fayda du tey bi ma taxee indi la boobu nga ñàkk fayda. dafa poosé. pardon. xoolal yii dafa poosé. pardon ouvrez. Allahu akbar autorité. yow li yomb na de yow li yomb na de. non kii day dugg dama may ma jaar yow bu keneen duggee keneen day dugg. xam nga lan la bu keneen duggee keneen day dugg. rom ma ni yow yii def leen seen liggéey. yow kaay ni nga wax ak ma. jàllal xool Moustapha jàllal. Moustapha rollal rëdd bi nga seet. naa la woo boo wane xoolal boo rondee jéggi rëdd bi. naa la boo ko jéggee ma wala femme vulgaire la. waaye kii bi yow ñu xanaa nga yow diineel xoolal sa naw lay diineel. yow amoo looy tax mu xëy taxawaalukat yi. Moustapha xëy taxawaalukat yi ñoo ngi